Assalamu alaikum, bienvenue sur ma vidéo. Bonjour, bonjour. Aujourd'hui, je vais vous parler de quelques business à mon avis. En fait, c'est un business qui regroupe pas mal d'opportunités, qui est très facile à monter souvent et qu'on a tendance souvent à négliger. C'est vrai qu'il y a quelques personnes qui ont pensé qu'ils l'ont déjà monté, donc je vais vous expliquer, voilà. Parce que je pense que de plus en plus, il y a de la consommation un peu partout. On le voit ici en France, comment on recycle et tout ça. Donc, je vais vous parler bien évidemment du business de la récup, en fait, la récupération. Récupérer des bouteilles, des cartons, récupérer des verres et tout ça, parce que c'est des choses qu'on peut encore réutiliser. Donc, en Afrique, par exemple, je vois que de plus en plus, il y a le business de la consommation, notamment les bouteilles d'eau. Avant, il n'y en avait pas. Moi, quand je quittais l'Afrique, des bouteilles d'eau t'envoyaient pas partout. Mais maintenant, c'est à portée de tout le monde. Donc là, ça fait encore une autre façon de consommer. Donc là, il y a les autres pots, les pots à tartiner, il y a les verres. On utilise de plus en plus des cartons pour les emballages et tout ça. Parce qu'à mon avis, il y a des choses qui sont devenues un peu plus accessibles qu'avant. Donc, je pense que c'est des business qu'on peut monter. Déjà, en premier, le business de la récupération de poubelles chez les particuliers. Parce que moi, j'ai déjà vu dans mon pays, je parle, au Sénégal, où c'est des personnes qui viennent avec une charrette, en fait. C'est un cheval avec son truc derrière. Ils montent une sorte de caisse derrière la charrette, en fait. Ils viennent récupérer les poubelles à la maison. Donc, souvent, on leur donne 1,50 €. Ça fait environ 1000 francs, 1200 et quelques. Et puis voilà, ils partent avec la poubelle. Donc vous imaginez une personne qui ramasse dans un quartier plus d'une dizaine de poubelles, combien ça fait dans la journée? Donc déjà, tu te fais 10 000 par jour, multiplié par fois 30 par le mois. Franchement, tu peux avoir quelque chose, quoi. Et souvent, en plus, ce qui est avantageux dans ce business, c'est que tu peux aussi récupérer cette poubelle et aller faire le tri, par exemple. S'il y a des bouteilles, tu peux les récupérer et les revendre. S'il y a de la plastique, c'est pareil. S'il y a des cartons aussi, on peut les récupérer pour les revendre. Parce qu'il y a des personnes qui ont besoin de ces cartons ou bien de ces bouteilles pour mettre des contenants, par exemple. Je prends l'exemple des pots où on met l'encens, par exemple, en Afrique. Donc, c'est des bouteilles qu'on récupère pour mettre de l'encens. Concernant les bouteilles en plastique, en fait, tu peux encore les récupérer pour vendre du jus. On peut les récupérer pour vendre de l'eau ou mettre de la glace. Donc, c'est des choses qu'on peut récupérer, en fait. Il y a pas mal de choix qu'on peut faire avec les affaires qu'on a récupérées. Donc, prenons aussi l'exemple du carton. Il y a des cartons qu'on donne aussi les personnes qui font de l'élevage, savent de quoi je parle. En fait, qui élèvent des moutons, par exemple. Donc, le carton est utilisé pour renforcer la nourriture des moutons. Ou sinon, le carton, tu peux aussi le récupérer et bien le retaper et tu peux revendre. Tu peux les revendre pour les personnes qui déménagent, les personnes qui veulent faire des contenants et tout ça. Donc, il y a mille et une façons d'utiliser le carton et ça le permet de le recycler aussi. Donc, j'avais noté quelques business comme ça. Je vais regarder mon cahier parce que j'aime bien quand je vais expliquer en matière de business de bien noter pour ne pas m'emmêler les pinceaux. Donc, j'ai parlé de ça. Donc, j'ai parlé du business de tri, en fait. Et en plus, ce qui est bien dans ce business, c'est que des fois, la matière première, elle est gratuite. Voilà. Pourquoi je dis que la matière première est gratuite? Parce que si on propose, par exemple, quelqu'un de venir récupérer ses bouteilles, ou bien ses bouteilles en plastique, ou bien les verres, ou bien les cartons, donc ça lui permet de se débarrasser. Et puis, en fait, franchement, ça permet aussi de faire le tri. Ce qui n'est pas évident en Afrique parce qu'on mélange tout. Donc là, c'est une façon quand même d'essayer de recycler les poubelles. Donc, j'ai parlé du business de tri. Le reste aussi, il y a quelque chose aussi qui est très, très important aussi, que je pense qu'on néglige. C'est vrai qu'il y a une branche de personnes qui ont compris ce business et qui s'en sortent très bien. Par exemple, les chutes de chantier. Quand il y a des personnes qui construisent ou bien des chantiers qui ont été construits, tu peux te proposer d'aller récupérer. Parce que souvent, ils ont besoin qu'on les débarrasse des débris, des carreaux. Souvent, tu te retrouves avec des carreaux cassés. Comment on appelle ça? Il y a le béton. Donc, tout ça, tu peux les récupérer. Et si tu es vraiment ingénieux, tu peux récupérer ce béton. Tu vas bien le tamiser. Tu mets le sable de côté et tu récupères comment on appelle ça, le béton. Et pareil aussi pour les carreaux. Tous les carreaux qu'on voit, les carreaux cassés et tout ça, ça se revend très, très bien. Donc, ça aussi, c'est important. Et encore une fois, il y a des chantiers aussi où la personne, par exemple, si c'est une rénovation, change ses portes, ses fenêtres ou bien, voilà, des portes ou les fenêtres. Donc, tu peux les récupérer. Souvent, ils n'en veulent pas. Donc, la personne peut te les donner gratuitement ou bien tu peux l'acheter pour pas cher.
et tu vas les retaper si tu es vraiment un peu bricoleur pour les revendre. Sinon, tu peux les récupérer aussi pour aller les revendre parce qu'il y a des personnes nous, chez nous au Sénégal qu'on appelle, je pense que c'est les Bawol et tout ça, qui font que ce business et qui marche très bien. Voilà, donc ça aussi c'est un business à bien réfléchir. Donc il y a un autre business aussi, c'est-à-dire revendre et réparer des objets que les gens ne veulent plus. Par exemple, tu peux faire un tour dans le quartier. Il y a énormément de gens aussi. C'est le business de, comment on appelle ça? Nous sommes dans une période de consommation. Même souvent, on achète des jouets à nos enfants ou bien on achète des matériels, un lit, une armoire ou quelque chose comme ça. Quelques temps après, on se dit que voilà, c'est démodé, moi je veux changer tout ça. Souvent, les gens veulent qu'on leur débarrasse de ça, mais ils ne savent pas quoi faire. C'est pour ça qu'on se retrouve souvent avec des poubelles dans la rue, déposées n'importe où. Donc, normalement, il doit y avoir un business qui peut sortir de là. C'est que si tu as une place, quelque part, tu récupères ce business et tu essaies d'être bricoleur, tu peux retaper toutes ces affaires et les revendre. Voilà. Donc, il y a une dernière chose aussi, c'est les vêtements africains. Par exemple, la mode africaine surtout, je ne sais pas dans d'autres pays, mais nous au Sénégal, j'ai l'impression que toutes les semaines, il y a une nouvelle mode en fait. Donc, du coup, des fois, surtout par exemple, quand on vit ici en Europe, j'ai fait la comparaison. Tu pars en Afrique, tu as envie de tout. Tu te fais des modèles, tu fais tout et tout. Mais quand tu rentres ici, tu te rends compte que 2 mois après, c'est démodé entre guillemets. Personne ne le met. Donc, si tu es vraiment ingénieur, tu sais coudre un tout petit peu, tu peux aussi récupérer ce genre de vêtements. Parce que souvent, les gens, qu'est-ce qu'ils en font? Parce que du côté de la fripe, on peut récupérer les vêtements, les retaper, les laver et les revendre. Ça se vend tout le temps. Mais je n'ai pas encore vu quelqu'un qui récupère des vêtements africains, qui les remet au goût du jour et pour les revendre. Et pourtant, normalement, il y a un marché. Hein, parce que moi, j'aime bien, par exemple, si j'ai un modèle que j'ai déjà utilisé, je ne sais pas coudre, mais j'essaie de réfléchir en me disant, ça, si je savais coudre, j'aurais pu le changer comme ça, je peux le remettre au goût du jour et tout. Le problème, c'est que des fois, les tailleurs qui sont sur place, tu ne peux pas venir quand même les solliciter pour qu'ils te retapent le vêtement. Ils préfèrent que tu viennes acheter un autre tissu et que tu leur sollicites pour faire un nouveau modèle. Alors que franchement, vu la cadence où les modèles sortent, il y a un business qui peut sortir de là. C'est-à-dire le business de la récupération. Parce qu'en Afrique, en ce moment, on consomme de plus en plus. Donc, je pense qu'il y a des business qui peuvent sortir de là. À y réfléchir, tu es jeune, tu ne sais pas quoi faire, mais c'est des business aussi en plus. Tu n'as même pas besoin des fois d'investir. En fait, pour avoir la matière première, comme je l'ai dit, c'est facile. Maintenant, on a vu les supermarchés, il y en a tellement. Donc, qui dit supermarché dit carton. Donc, ils ont tout le temps besoin de se débarrasser de leur carton. Pourquoi pas aller leur proposer de récupérer ces cartons en question et tu les revends. Ces cartons, tu les nettoies bien et après, tu les revends. Genre, tu enlèves les scotch qui sont autour et tout ça, tu les revends. D'une façon que la personne, si elle les récupère, elle pourra encore remettre ses affaires pour déménager. Parce que moi, je vois ici, des fois en France, quand j'ai envie de déménager ou bien de ranger des choses, quand je sors dans la rue et que je vois un carton qui est encore portable, je le prends. Parce que quand je vais dans un magasin de bricots, voilà, de bricots, je paye cher le carton. Ça coûte très, très cher. Donc, je le prends et je le récupère, j'enlève le scotch qui était avant et je remets un nouveau scotch. Et là, c'est un truc qui tient la route, quoi. Tu peux mettre des affaires, tu peux garder des affaires, tu peux déménager avec. Et même des fois, quand on envoie des choses en Afrique, c'est ce que je prends, bien scotché, tu le remets dans un autre sac et après, tu l'envoies. Voilà, donc là, c'est le business vraiment de la récup que je voulais vous parler. Merci, je vais passer par la partie Wolof. Assalamu alaikum sama gars yi. Maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ma ñëwaat ci yéen ci benn business yoo xamante ne dama leen ko bëgg a wax maanaam benn business la rek sax boo xamante ne dafa regrouper lu bari maanaam business su récupération bu ñuy wax récupération loolu mooy sunu mbokk Bawol boolu yàgg nañ ko def ga mais léegi comme situation bi na mën a mel nii Sénégal ba léegi nii consommation bi dafay gën a bari léegi bu njëkk ba buteelu ndox da nga ko daan gis ni yombul comme ni mu yombee tey ji daal maanaam donc ça veut dire que ne tey jii nii consommation bi yokku na verre yeeg pâte à tartiner yeeg muy chocolat yi ñuy jëndal suñu doom yi donc yooyu yëpp buñ ci paree après nuñ koy def dañ koy sànni souvent peut-être que verre yi dañ ko récupérer def ci ay cuuraay yeeg yooyu mais yow tey jii nii mën nga ci monter business premier business bi may wax moom mooy bi nga xamante ne nañ xool borom charrette yi nga wut sa charrette takk ci sa charrette nga dem ci koñ boo dem récupérer seen poubelle souvent nit ñi ay 1000 francs la ñuy fay ay 500 ay 300 ça dépend ci koñ bi nga récupérer leen seen poubelle donc yow loolu boo ci amee 10 wala 15 wala 20 clients par jour minimum sax 10 personnes par jour egguma ci 15 ak 20 10 personnes boo ko amee par jour bu ñu lay jox 1000 francs wala ñi dina jox 500 ngay dajale bu weer bi dee am nga dara voilà te teewul yow poubelle boobu ngay jël noonu mun nga ñëwaat toog nga récupérer ci dara maanaam buñ ci sàndee ay verre yoo xam ne tojul ñu sàndi ci ay bouteilles yooyu yëpp mun nga ko récupérer
da nga koy jaayaat mën nga ko jaay ñi nga xamante ne dañuy jaay ndox mën nga ko ñu raxas ko ba mu set bien sûr raxas ko ba mu set désinfecté ko jaayaat ñi nga xamante ne dañuy pour cuuraay yeeg yooyu donc business la boo xam ne ñëpp xëy nañ ci peut-être que suñu mbokk bool yàgg nañ ko def mais yaatu na léegi nii ak am na beneen business boo xamante ne moom mooy dem ci chantier yi parce que léeg-léeg nga gis kuy tabax këram pare du bëgg lu dul ñu débarrassé wu ko ci béton beeg carreau yu kase yeeg yooyu donc du am ko kowtal wala day obligé di fay ay nit muy jël temps donc du coup yow mën nga ñëw proposer wu loolu nekk sa business ngay joxe say adresse ci chantier bu ñu paree ñu woola nga ñëw am na yoo xamante ne boo ñëwee nga tonni ko dem toog béton yi mën nga ci récupérer ay saako béton nga toog jaayaat ko carreau yi waxi nopp yooyu yëpp mën nga ko récupérer parce que dafa nekk affaire yoo xamante ne day jar waaw day jar nit ki daal boo amee tuuti ingéniosité maanaam nga sawar am na yoo xamante ne war nga ko mën a def pour t'en sortir voilà loolu beneen business la bu ma doon wax ci tri bi léegi kër yi ku ne xam na ne xale yi léegi dañ leen di jëndal ay fowukaay duñ ci foyee ñaari fan wala ñetti fan pare nañ ci tu vois donc des fois nga gis kër goo xamante ne fowukaay yaa ngi fa am pagaay xale yi dootuñu ko doyee dara mu nekk fa di taxawaalu di sonal nit ñi tu vois donc yow boo proposé ne mën nga récupérer genre yu mel noonu boo ko récupérer nga dem toog defaraat ko boo ko defaraatee nga teg ko di ko jaay moom moo gën des fois ñun fii souvent affaire yi day jóge fii nii di ñëw foofu na Sénégal a ngi noonu fees dell ci produit yoo xamante ne en général yi ñëw foofu noonu fii des fois dañ koy for fii kese te bu ngeen ko gisee foofu da ngeen koy bëgg mais c'est parce que nit ki bu ñëwee daf koy toppatoo waat defaraat ko ba mu baax ku ko gis nga bëgg ko donc loolu business la aussi boo xam ne boo dee jeune wax dëgg yàlla war nga ko mën a def boo sawaree diñ ci génn tu t'en sors mu am beneen business tamit boo xamante ne comme ni ma ko waxee ci français ñun saa yu ñu ñëwee vacances dañuy bëgg modèle lu ñu gis ñu ñaw ko waaw parce que Sénégal modèle yi li may wax rek xanaa par semaine lay génn léegi dootul 2 semaines sax parce que dañ koy gis ci télé bi léegi modèle yi dafay gaaw a xewi donc ñun di ko bu ñu ñëwee ñawlu du yàgg boo ñibbisee fi ne di léeg-léeg nga ñëw valise la du mat sax kii ñu naan laan bi xew na beneen moo xew nga bëggaat ko léegi yow pourquoi pas bu fekkee ne tailleur nga wala boo dul tailleur bu fekkee ne mën nga tuuti ñaw nga récupérer yëre yooyu noonu proposer ay nit ne leen man yëre yooyu su ngeen bëggee ngeen jox ma ko boo jëlee yëre yooyu noonu da nga koy defaraat da nga koy retaper li ñu naan nga retaper ko au goût du jour parce que tey xoolal fëgg jaay bi lu tax muy jar fëgg jaay léeg-léeg day ñëw foofu noonu day am neneen nu mel mais souvent nga gis ku teg tailleuram bouton dagg wala am lu xotteeku mu tappalaat ko defaraat ko ba mu baax boo ñëwee ñu jaay la ko nga jënd ko parce que dafa nekk en bon état mais gisuma kenn ku koy def ci yëre olof man mënuma ñaw loxo laa mën de temps en temps mais des fois am na sama yenn modèle yoo xam ne dama naan lii su ma mënoon ñaw wala ma gis tailleur boo xamante ne sawar ne ci loolu dama ko koy jox pour mu retapel ma ko maanaam defal ma ko au goût du jour parce que problème mu tailleur au Sénégal te je leur comprends seen choix la li ñuy bëgg moom mooy yow nga ñëw jënd beneen tissu ñëwaat nga ñëw bu bees parce que franchement du leen intéressé marché boobu mais tey jën yow xoolal ku jël marché boobu noonu mën nga cee gagné lu bari parce que en général yëre olof yi xoolal rek pour lan ñu recycler yëre tubaab te yëre olof mënuñu ko recycler te comme xam nañ ne léegi à vitesse bi nga xamante ne ci la modèle yi di demee donc loolu tamit business la à réfléchir laa leen doon bëgg wax donc en plus ma jeexalee rek ci loo xamante ne surtout business yi dafa nekk loo xamante ne t'as même pas besoin de xaalis soxla woo daal yenn investissement yi parce que tey gis nañ supermarché yi ni mu bare tey boo demoon ci supermarché nga proposé leen ñoom chaque jour ñu ngi am ay carton ndax nit ñi dañuy jënd rek ñoom ñuy débale seen i carton yow mën nga leen proposé jël carton yi mën naa ñëw ci yéen di récupérer carton yi bu ngeen amee carton ngeen baral ma ko carton bi bu ñëwee da nga koy teppi ba mu set maanaam dindi ko ci nekkoon yow nga dajale ko yëpp di ko jaay boo amee foo ko denc foo xamante ne mën nga ko fa denc bu la ñëpp xamee ne yow loolu ngay jaay carton yi nit ñi dañ koy soxla pour bu ñuy toxu carton mën nga ci denc tu vois parce que man dama koy xool même fii France souvent bu ma soxlaa ay carton yi bu ma génnee gis carton boo xamante ne baax na moom laay jël defaat ci samay yenn bagage yoo xam ne dama ko bëgg yóbbaat Sénégal wala ay bagage yu ma bëgg a denc parce que fii boo demee ci magasin yi ñuy bricoler dafa cher ba bëgg a dee carton dañ koy jaay ñu jaay ko lu cher donc business la boo xam ne mën na nekk aussi boo dee jeune nga sawar war nga ci mën a gagner dara waaw fi laa yemali vidéo yi sama gars yi ba beneen yoon donc merci beaucoup partagez likez abonnez-vous et partagez la vidéo encore une fois merci à bientôt au revoir